li ci biir tool mooy seen émission bi fekk baykat bi ci biir toolam di waxtaane ay ndamam ak ay jafe-jafe ñu ngi ci ànd ak Asol mi andi engrais yi ni pompe ci xob yi yu mel ni Thiopus Basis Aminolif Mixamine ak engrais araw yu mel ni T10 am doole lool ci tool yi. dellu na nag Maka yopp fële ci wetu Koungheul fekk fa Cheikh Moustapha Ndiaye jàmbaar jooju nga xam day yëngu ci mbayum dër mi foofu ci réewum Bambuk moom nag bi ngi ñuy waxtaanal ci soble bi nga xam ne defoon naka campagne waxtaan ci kaan yi ak tool wi ak ni mu gisee mbay mi fii ci Sénégal kon nag ñu teewlu ko. wax bi ñu ngi ziar. waa kay Mohamed ñu ngi lay delloo ziar Cheikh Moustapha namoon naa la. ñoo la raw Seck. mbaa yaa ngi ci jàmm. ñu ngi sant yàlla bu baax. naka sa campagne yu ren soble bi parce que ñun ñëwoon nañ ci je crois mois de novembre yooyu. waaw vraiment sant yàlla. noo def ak semi direct bi mbaa lépp aw na yoon. waaw semi direct bi de vraiment am na ay xëy na am na ay jàngat rek yoo xam ne tiire nañ ko ci aw na yoon nag wax dëgg yàlla. yan jàngat nga ci tiire. waaw jàngat bi mooy tey buñ ko doon defaat. parce que comme amuñu machines yi nekkul ay machines yoo xam ne semoir de précision la ba nga xam ne fi nga ko bëgg a régler rek lay kii peut-être disque yeeg yooyu taxul ñu kii ko buñ doon wutaat nag danañ wut machines yoo xam ne peut-être dana nekk semi de précision. disque bi lan moo doon problème. maanaam li muy génn day bari maanaam bu ko defee graine yi day tegloo bu saxee day tegloo comme parc daal en général. kon nooy def ci jamono yooyu. day metti boo paree il faut nga defaat démarrer il faut nga démarrer defaat ko nga démarrer waat ko. démarrer bi ban gàllankoor day indi ci. démarrer bi fu mu toll nii bi booy démarrer bi nga fay bàyyi ak bi ngay jëmbataat dañuy rawante après. waaw dañuy rawante boo xam ne pratiquement bii mën na dem ba ñor soxlaatul ndox fekk bee mu ngi soxla ndox. xam nga laa day xaw a xoromu. parce que boo xoolee. ñun par exemple parcelle bii ñu def kaane nii tey. boo xoolee li fi desoon ci ay doom yoo xam ne doom yu ndaw la nga xam ne ci bulbe lay toll. pratiquement moo ëpp sax liñ ci récolté. kon nga gis ne loolu jàngat boobu lañ ci am. peut-être fii tey liñ ci waroon a génne ci soble. par rapport ak liñ ci génne da ngay gis ne kon du am na jàngat yoo xam daal bu ëllëgee niñ ko defee woon ren dootuñu ko defaat danañ ko soppi. mais boobu bi nga ko génnee li nga ci génne mbaa neexoon na marché bi. waaw sant yàlla ndax liñ ci génne boo xoolee moom lañ defaat moom lañ investiraat ci bassin de reprise bi ak bâche géomembrane yi. booba ñu ngi yor ay 11 employés ci nga leen di fay weer 70 000 xam nga campagne soble yéexul. ak it seeni dépense ak yeneen ak xam nga rek gis nga kaane loole zabe yaa ma gën a xam. waaw léegi gannaaw loolu. am na parcelle bu nu duggoon noonu gis fa ngay def beneen xeetu soble defe naa Isabella lañ fi bàyyi woon jamono yooyu. waaw boobu Isabella la woon. Isabella bi nu mu mujjee. waaw Isabella bi mu demee ba ñor tombeek prix bi xaw a naqari. léegi ñu ne nañ koo fa bàyyi peut-être ni muy gën a yàggee ci naaj bi. doom bi di gën a defaru xaw a niroog soble tubaab daal. waaw muy weex ak yooyu boobu loolu lañ ci jubloon en plus mu tomboon ak weeru koor wi ak campagne électorale bi. ñu nekkoon ci bagage yi yaa ma gën a xam. waaw xam nga rek gannaaw biñ campagne bi jàllee bañ korité ba pare ñu xëy indi jigéen ñi pour ñu kii ko biñ jigéen ñooy daal buñ laal rek fekk ñooy na nepp yàqu na. barke sëñ Tuubaa. naaj bee ko jàpp. naaj bee yàq lépp yaaram. da ngeen topp campagne beeg beneen kay gi fële rek. waaw peut-être sax li taxoon ñu bàyyi ko fa mooy prix amutoon. sama client yi daan jógee Gambie boo leen wooyee dañ naan la Gambie fi mu toll soble bi dafa saturé parce que saako bi 5000 wala ay 4500 la koy jar. waaw du neex foofu moom. nañ muñ tuuti ñu ne kon léegi nañ ko bàyyiwaale foofu mais daal xëy na moom it jàngat la rek xam nga suñu borom moom àddina nu mu ñëwee rek noonu nga koy téye. dëgg la day xam ne jàngat la rek peut-être tiré nga ci leçon yoo xam ne bu ëllëgee dootu la dal. mais ci biir tool bàyyiwaat na fi beneen parcelle boo xam ni soble ci mi ngi noonu muuru ak ñax mi. loolu mën leeral ci loolu. waaw soble boobu la semi direct la woon moom it pratiquement ñu ngi ko defoon ci mois de janvier bi. mois de janvier bi lañ ko defoon. léegi mat na ñor na daal. li ci jot a kii moom ñor na moo tax ñu bàyyi comme ñax mi fu mu toll nii
daf ko muur dana ko gën a dana ko fa mën a gën a protéger daal ak chaleur bi le temps que ñuy féex ci defar désherbage kaane beeg bagage sewsaan yooyu. bi ñu jógee ci loolu gis nañ ni commencé nga def bassin bu mag bassin boobu loo ci jublu. waaw bassin bi de fi mu toll nii Mohamed liñ ci jublu mooy déjà parce que tool bi comme 11 hectares la forage bu mag la forage bu 8 pouces la bu mën a génne ba 60 mètres cubes à l'heure léegi tey boo bëggee def maam irrigation directe pratiquement li ngay mën a liggéey du bari mais si toutefois nga amoon bassin de reprise mën a ko bàyyi nañ xelit buñ mënee am ay jën ñu def ko ci di ci mën a defaale pisciculture en même temps parce que maa ngi lay gis sax bi nga demee Ziguinchor maa ngi gis góor yàlla boobu nga dalaloon ñoom jàll ñu ciy waxtaan ak yow man it boobu vision rek laa ci amoon nag maanaam ndax jën yi di ci dund di ci nefere nga di ci arrosé ndox mi dana mën a am benn xeetu engrais boo xam ne dana gàncax gi dana ko soxla nitrate yi nga xam ne ñoo ne dañuy dund en plus dana la mën a permettre tim tey presque bassin bi mun na def parce que bassin bi 36 mètres de long 12 mètres de large 3 mètres 40 profondeur kooku buñ ko calculer peut-être ay 1100 et quelques mètres cubes mun na ko jël kooku xam nga tey bu xasee fees daanaka boo mën stockage bu doy ba pare it dana la mën a permettre tool bi yëpp da nga ko mën a liggéey dóoraat yeneen pomme de reprise yu jàll waaw justement parce que bàyyi nañ xel lu mel ni multiplication de semence maanaam contre saison bi ëllëg lu mel ni gerte ñu di ko ci bàyyi xel parce que fu mu toll nii avec par exemple avec le nouveau gouvernement ak niñ intéressé woo ci maanaam les coopératives communales les coopératives agricoles communales kon yooyu yëpp da ngay gis ne ay idée la yoo xam ne ni ñun dèjà ñu ngi ci woon kon ñoom it buñ ñëwee indi ko buñ ñëwee fekk ñu ci buñ ñu appuyer rek day yomb day gën a baax day gën a yomb macha allah gis nañ ne nag lu raar ci zone bi ñu gis ngay def kaani ñun xam nañ sa cosaan ak kaani ren moom ñu am surprise fekk la nag boobu maa ngi lay woo yaakaar naa bëgg la proposer Loleza bi nga ne moom yow yaa ngi 10 000 xaw ma 20 000 40 000 pieds Loleza macha allah loolu nu mu demee. waaw xam nga Loleza bi. yaakaar naa man daal xam nga rek internet bi. waaw ci laa xamante ak Makhtar Fall. Makhtar yi ndeysaan muy ko ubbeeku di vraiment nit ku yàlla baaxal. biñ ci waxtaanee daal mu ne ma daal amul benn problème. waaw mu jaayoon ma ci sax jaayoon na ma ci valeur wu 1,4 million. ma pépinière woon ko. waaw waaye bi ma ko pépinière. xam naa pépinière bi saxoon na sax mais daal mu mujj am ay gàllankoor. ci suuf si nga defoon wala ci alvéole. waaw ci suuf si laa ko defoon ci sama tool. ba ci bu seere yooyu. waaw léegi nag ci suuf si yow tamit. mënum tuddati léegi bii moom dama mujj commandé waat ci moom. 40 000 pieds yi. mu indil ma ko. mu def la ko alvéole ci ay alvéole waa teg ma luye oto. mu indil ma ko fii. ndax góor waay mais macha allah yow loo gis ci kaani gi actuellement. waaw xam nga kaane ñun d'abord boo xoolee pratiquement ñun maraîchage kaane moo ñu ci dugal. c'était en 2013 comme la fois passée waxtaan nañ ci mu nekk loo xam ne kaane xam nañ ko. te gis nañ ne vraiment am na rentabilité te vraiment daal y a quelque chose là-dedans. looloo tax nag te comme Bigsen bi demoon na ba nga xam ne nii tey pratiquement ak yenn bagage da ngay waaru. bi ñu gisee Loleza bi ñu ne kon nañ intéressé wu ci Loleza du tere it dañuy continuer def Bigsen ndax gis nga lépp pépinière Bigsen la. waaw gis nga tool bi parcelle bi ñu tàmbali. te war nañ ci def lu mu gàtt moom presque 1,5 hectare. lépp Bigsen duñ bàyyi Bigsen bii mais Loleza bi. comme ñëpp ñu ngi ci essayé te gis nañ ne am na rentabilité. ñu ne pourquoi pas ñu lancé wu ci. yaakaar naa gis nga première production bi parce que moom mooy saako bi nga ni premier foraatu bi. waaw foraatu bi waaw premier foraatu bi loolu loo ci gis ci calibre. waaw non calibre bi c'est bon. calibre bi c'est bon kaane bi am na résistance te gaawut a yàqu. te vraiment daal c'est abordable. ñeme na attaque. waa attaque ñeme na ko ñeme na maral. waaw ñeme na attaque ñeme na maral. parce que dañ la fekk nga am benn panne ci sa pompe bi. waaw gis nga suñ tuyau bee moo tojoon. te it fan yooyu yëpp dañoo amoon problème variateur. moo taxoon pratiquement toogoon nañ ay quelques jours amuñu ndox. mais teewul gis nga ko. ba tey il tient bon. moom daal xel dal na ci. xel dal na ci vraiment. xel dal na ci. macha allah mais cheikh bi. daaw bi ñu fi jógee dafa am benn daay gu amoon ci dëkk bi. ndeysaan ñëw lor am gàllankoor bi bare yoo xam ne dal la ci sa kaw. loolu ci mën a leeral. waaw vraiment ndaay gi moom suñ toolu mboq yi la attaqué woon. parce que presque y avait presque plus de 50 hectares yoo xam ne ni ndaay gi da ko lakkoon.
par exemple man 44 hectares yi man maa ko moomoon 44 hectares yi nag lépp semence hybride la woon muy mboq. non non LG 336 bi. LG 336 la woon ak Semax. ak beneen variété bu état bi subventionné woon. waaw loolu nag pratiquement ñu amoon ci ay pertes yoo xam ne vraiment nag ñu ngi remercier les autorités administratives yi nekk fii ci gox bi parce que boo xoolee suñ sous-préfet bi. ñëwoon na fii jeudi la woon mooy jour bi le président Macky Sall doon ñëw Kaffrine. ci lendemain bi vendredi bi sous-préfet ñëw na fi ànd ak le commandant de la brigade gendarmerie de Koungheul. ñu def fi constat. biñ paree it wax dëgg yàlla rapport yi ñu jël rapport yi jox ko préfet ak gouverneur yi vraiment yónnee woon na ko Dakar. ci temps wu régime bële. mais pratiquement amuñu ci woon benn amutoon suivi maanaam amoon na suivi sax parce que à chaque fois ñu ngi doon woote mais ñoom. daal liñ ci mën a def nañ ko. waaw ñoom liñ ci mën yónnee nañ ko mais daal ñi nga xam ne nii au niveau du gouvernement moom amu ci woon benn réaction négative. waaw daaw kon yow ban surface nga doon def ci mboq. daaw j'avais emblavé 44 hectares. l'année dernière kon lépp noonu nga moo mujj lakk noonu. waaw tuuti liñ ci récolté tuuti la. waaw tuuti. mais yow daaw est-ce que amoon nga assurance agricole. non amuñu woon assurance agricole. lu tax amoo woon assurance agricole. xamuñu ko woon. yëgoo ko woon. non yëguñu ko woon sincèrement. Moustapha nag man dama lay mere. waaw yëguñu ko woon. producteur bu toll ni yow yenn information wala rëcceen noonu. waaw mboq de wax dëgg yàlla Mohamed. ñu ngi ciy sant yàlla ndax boo xoolee l'année dernière. avant hivernage avant mboq bi di lakk nii. nawet bële passé on avait fait presque 100 tonnes. interprofession maïs bu Dingiraay. waaw 85 tonnes jaayoon nañ leen ko. yoo xam ne ñoo dawal seeni oto ñëw ba ci kër gi fii. macha allah ñu peeseel leen ko. macha allah présidente bi di Nimna Diayte. moom xam na ma. on se connaît très bien. waaw peut-être avec l'autosuffisance alimentaire bi nga xam ne ni vraiment gouvernement bëggoon na ko. ñun ñu ngi woon di ci xar suñu tànk tubéy. ndax ay ndaw lañ yoo xam ne ni tey ñu ngi ci àll bi di liggéey. mais daal sincèrement bu ñu sañoon nag maanaam état bi jàppale ñu parce que ba tey dossier bi. rapport bi. waaw ma nga ministère. ba tey ma nga ministère. mais ba tey gisaguñu ci dara. peut-être nag avec le nouveau ministre ñu ngi ciy waxtaan. waaw ba vraiment fixel nañu un rendez-vous. waaw vraiment loolu it ñu ngi ko ci sant ndax gouvernement bi fi newoon loolu amuñu ko woon ci ñoom. dëgg la amuñu ko ci ñoom te vraiment autosuffisance alimentaire ñoom ñoo ko doon véhiculer. ndaw ñëpp daw dugg ci àll bi nekk di dóor waar. waaye gis nga ko. peut-être daal am nañ yaakaar ne daal avec le nouveau ministre bu yàlla dogalee ñu gisee. xëy na parce que lakk gi du man kese. parce que boo xoolee ci rapport bi y'a presque 48 millions de pertes. 48 millions de pertes yi man rek sama jëmm boo xoolee man li ma ci yàqule c'est presque 42 millions 900. ci rapport bi loolu moo ci nekk. am na ci ñeneen ñoo xam ne ay ndaw lañ ay borom kër yi ndaw lañ. seeni tool la kon fii kon quel que soit alpha. war nañ ci mën a jàpp ñëw xool ñii ci lan la ñu nekk. taxawu leen surtout tey ku mel ni man nga xam ne tey yow créateur d'emploi nga. tey fu mu toll ni gis nga jigéen ñi xëy fii. ñaata jigéen ñi xëy fii. pratiquement tey compté wu ma leen mais bari nañ elles sont nombreuses. barki démb y avait 24 dames. yoo xam ne nii tey. gis nga xam nga espace bi moom ñun mënuñu ko gérer. dëgg la période récolte fii dina jël ba ñaata jigéen. non période récolte da ngay dem ba 30 femmes. da ngay dem ba 30 femmes te comme kaane bii nga xam ne nii chaque jour da ngay récolte. chaque jour da nga daan récolte. day métti. day métti repiquage yi kaane bi jigéen ñi ñoo koy repiquer. ci diggante bi est-ce que am nga benn soutien wu projet wala fonds wu état bi wala bureau de mise à niveau. wala non loolu moom Fall yooyu moom amul. Cheikh bi nag am na ñett yoo xam ne bëgg naa la ko digal. benn bi assurance agricole. kooku moom léegi ca jël benn dem parce que assurance agricole bi état bi dina jël 50% ci li nga fay war a fay mu fayal la ko. pour nga protéger surface yi nga bëgg def. ko defee soo amee ndog wala yu demee noonu ñoom su ñëwee def. non xam nga moom le problème en est que xam nga ñun état bi fi newoon. état bi fi nekkoon moom sincèrement parlant. jarul nit di leen tudd. non ñooñu moom weesu na. waaw parce que li tax jarul nit di leen tudd mooy. ñun fii gox bii ñu dëkk rek. conseil départemental bu Koungheul. ñun fa lañ bokk parce que ci département Koungheul lañ bokk. waaw mais conseil départemental bu Koungheul rek. xamuñu lan mooy njëriñam ñun xamuñu lan ba xam am na sax. dëgg la ba xam am na ñun xamuñu ko. y avait tas de conneries yoo xam ne moo fi nekkoon. mais heureusement que tey on a opté pour la rupture. kon nag ce que je conseille à nos nouveaux autorités. mooy à nos nouvelles du moins sax autorités. mooy ñu xam ne
àll bi ndaw ñaa ngi fi bëgg nañoo liggéey gëm nañ réew mi te bu ñu leen jàppalee amul lenn benn denrée alimentaire boo xam ne dañ ko jéggaani bitim réew parce que man sama 11 hectares yaa ngi nii xam nga tey si toutefois ma amoon fi ñaari serre yu 10 000 mètres carrés yu 5 000 mètres carrés wala yu 10 000 mètres carrés man ñi nga xam ne danañ bokk ci ñi tax tamaate dootu ci ko jéggaani nawet Maroc danaa ci bokk tigi mais da ngay xëy une fois personne yow kenn kese ak say maigre moyen ngay jóge ko daanu loo am ci dund lay yem ak fayee ko liggéeykat yi ci diggante bi am na beneen structure bu am doole te souvent nit ñi di ko fàtte mooy chambre de commerce bi est-ce que jot nga diggante gi waa chambre de commerce bi am na benn projet bu ma bokkoon ñu koy wax Proval CV tijji woon nañ ci groupe WhatsApp président chambre de commerce bi daan nañ jokkoo jamono yële mais it ba tey rek mooy li ma la wax maanaam Sénégal daal boo bëggee dégg dëgg maanaam awaguñ yoon woo xam ne nii tey yoon woo xam ne awaguñ nañ fa parce que tey man je me dis que ni tey kilifa boo nekkee ci barab ñi nga yëlif solo sa dàll di leen seeti xam ci lan lañ ne c'est ça le problème des autorités sénégalaises du moins maanaam dañuy toog fa ñu toog du yoon parce que dañ la jox dara pour askan wi demal nga jege askan wi xam ci lan lañ ne mais bul toog nit ñi di la fekk parce que ki lay fekk si mën na la wax loo xam ne newu ci te du ñëpp mën a jóg di dem mais solal say daal nga dem seeti ji les jeunes ñun ñu ngi fii depuis combien d'années ñu ngi ci lii at mu ne loo am da ngay fay parce que xam nga kuy bay 44 hectares yi maïs du yow kese yaa koy bay yow li nga mën rek mooy taxaw piloté ko mais ay nit ngay fay ñuy liggéey loolu création d'emploi la tey man dans ma commune tey ñaata dëkk la seeni ndaw ak seeni jigéen di ñëw di xëy samay tool loolu état laa koy defal te autorité étatique yi nekk fii ci département bi xam nañu ko parce que nit mënu fi def lu ñu yëgul mais dara peut-être nag on remercie notre sous-préfet ndax moom lu mu gàtt yàggagu fi ñaari at la fi def waaye première année bi mu fi ñëwee mu gis ay affaires yu fi gars yi def ci wàllu intrant yi ma am ceeg ñoom ay waaw bi mu ko yëgee daf ma woo ma ñëw ñu toog ci waxtaan l'année suivante woo na ma ñëw mu ne ma dinañ la subventionné dinañ la jox 60 sacs urée pour nga dimbale kooku ci parce que ndaw ñu mel ni yéen dañ leen a war a jàppale kooku ñu ngi koy remercier peut-être jaayuñu ko ngir ñu jël ko dem di ko jaat mais dañ koy jël def ko directement ci tool yi en tout cas daal Mohamed vraiment autorité yi daal war nañ ñu gestuwaat waaw parce que lii nga xam ne moom lañ bëgg ci réew mi ndaw ñi rek ko mën te comme yàlla dogal na ndaw ñi ñun 2013 ba tey ñu ngi ci lii kon xam nga lii am nañ ci expérience xam nga tey soble yi nga gis fii nii tey heure bii mois de mai nga gis fi soble yoo xam ne ni vraiment ak Saalum ni mu tàngee kon da ngay xam ne ñii am na fu ñu toll waaw mais loo toll fenn fi te amuloo ndimbal faal da ngay sonn fëgg nga ci buntu yëpp ngay fëgg parce que lii état nga koy defal parce que lu mu gàtt tey man 2017 laa gëj Dakar 2017 laa gëj Thiès te Thiès mooy dëkk bi ma gën a bëgg ndax falaa doon jàngee jusqu'en classe de terminale au lycée Malick Sy mais 2017 laa fa gëj ba tey maa ngi ci àll bii maa ngi fi sama village natal dew ma fenn ndaw ñi nga xam ne dañ may côtoyer sax di waxtaan man ci wàllu immigration clandestine dama naan leen bu leen ko xalaat toog leen parce que liggéey baa ngi fii liggéey baa ngi fii mais nag su fekkente ne yow da nga nekk fii te daanaka autorité yi gëstuwuñ la parce que lu mu gàtt tey la région de Kaffrine tey mënuloo fi ñëw fekk fi ferme bu gën a mag tey ferme bii ma yore mënul nekk dans l'étendue de la région mënul nekk mais doo gis benn autorité bu xëy sax ñëw ne naa ñëw xool si ndaw ñi nekk fii tey ci yan situation lañ ne lan lañ leen mën a apporter loolu moom vraiment lu ñuy déplorer la kon lan mooy perspective yi actuellement pour activité wu ferme beeg yooyu comme bu ma déggee bu baax lan mooy perspective c'est-à-dire yow fi mu ne nii sa yéene fan nga ko bëgg a yóbbu ci liggéey bi Mohamed man sama yéene da nga bëgg gën a yokk mbayum mboq mi mbayum maraîchage mbayum dër mi dugg ci serre yi di produire wala fan mooy objectif boo xam ni ku la bëggoon taxaw fa lay ñëw Mohamed man sama objectif xam nga mooy lan accompagner le ministre de l'agriculture ci nouvelle démarche am bii parce que daf ñu ci fekk ñun
le nouveau ministre là daf ñu fekk démarche yi mu woote nii ñun daf ñu ci fekk kon nag bu fekkente ne am nañ autorité bu toll noonu mu ñëw taxaw foofu ñun dañ ko ci jàppale parce que ci la ñu fekk si parce que ñun li ñuy xaar mooy xam maa lay wax ne la tey fii par exemple y a 11 hectares fële maa ngi fa ferme boo xam ne 4 hectares la grillage nañ ko xam naa dinañ fa jaar après def nañ fa bassin bu toll nii boo xam ne brique ak ciment la muy ay investissement yoo xam ne yu lourd la waaw tey li ñuy xaar mooy ñun ñu dem a dem ba muy tomate muy concombre muy poivron muy pomme de terre muy soble ñu bokk ci ñi nga xam ne ni tey dañ ci wane seen bopp fii ci biir commune bu Makayokk parce que sunu suuf déjà mën na ko parce que gis nga xeeti soble yi nga gis fii waaw moom kay yow li ma neex ci yow mooy variété hybride rek ngay bay jeex na tàkk kii fekk nañ fi takaay fekk fi quartz fekk fi Isabella chani yëpp bay dañ koy bay ak soble Isabella bi jeex na yooyu yëpp ñu ngi fi li ñuy xaar daal kaay yi nga xam ne gars yi moom la ñuy daw yow song nga ko kon yow jàmbaar nga vraiment li ñuy xaar daal perspective yi daal li nga xam ne fa lañ bëgg a dem daal mooy maanaam am état bi accompagner ñu comme dañu ne ci secteur boo xam ne vraiment ñoom lañ fi nekkal ñu ñëw xam ci lan lañ ne xool lan mooy yell ci ñun ñu dimbalee ñu ko jërëjëf accompagner nit daal ci gàttal lu duuf ci nag bi xajul ci tiin bi ñu waajaat waxtu bi rek ba jamono ñu indiwaat bi fi incha allah tàllal ma loxo bi jërëjëf sama maam li ma waxoon gis naa